أدركت الأمان فهذه رابع خير الناس والنور يسطع. bismillah alhamdulillah ci lay doore samay kàddu di sant yàlla ci ab mayam di ko gërëm ci ab dogalam may gi rëy na leer na may gi baax na baawaan na ci umma islamique bi ñëpp moo tax ñëpp sant borom bi kan lañu may lum ñu may fum ñu ko mayee num ñu ko mayee xel mi xol bi mu ngi xaatir waaye làmmeñu lott na ci jotal kooku kan la sëriñ daara El Hadji Ousmane Satou Ndiaye bi ñu yàlla di may tàgguwul ñu waaye bim ñu mayee gërëm nañu waaye bim ko jëlee jaaxal nañu wante lépp ci sant lañuy dolli moom borom bi subhaanahu wa taala may nañu ki gën ci ñëm gën ci ñooñu àddina ak àllaaxira may nañu ki gën ci mbindeef yi ndaxte li mu tànn moom la baaxoo na alquran tàmm ko tànn ko gërëm yàlla ci ay jëfam nangu ko ci ay dogalam moom sëriñ daara Ousmane Ndiaye li mu liggéeyal ci diine ji ñëpp ko rafetlu yónnentu gërëm Cheikh Ahmadi Tidiane gërëm Baye gërëm mbokk yi ñëpp gërëm nañ ko dëkkandoor yi ñëpp gërëm nañ ko malaaka yi gërëm nañ ko asamaan jooy na ko suuf taataan na ko ndaxte le ab jëmm la ju set ju sell ju rafet ji ko baax ab jëf gërëm loo ñëpp ci ay mbindeef xamal ñëpp te lorut kenn moom sëriñ daara Ousmane Ndiaye sama làmmiñ lott na waaye sama xol ak xaatir mu ngi may buux ne ma jógal waxal bul noppi ndax noppi wutoon doonoon na ab géwél si wax lépp lu baax ba pare doon ab muuma si wax lépp loo xam ne mbóosóor la moom sëriñ daara Ousmane Ndiaye fu mu yëkkatee loxoom ngir bind baatu alquran la cay teg xaddis yonent bi moom la làmboo moom mi nga xam ne dundam lépp jàng ak jàngale la téereb yàlla bi la safooxoon xaddis yonent bi moo doon ay armam lim man ci mbokk jaaxal na ñëpp képp ku leeroog moom moo la ca man ngir yitte ju kawe jam ca am ci loolu la yar ab njabootam alquran jim làmbooxoon dundam lépp ci la ko jeexal xamut métier bu dut alquran jubal jaamu yàlla yi moo doon liggéeyam moom sëriñ daara Ousmane Ndiaye Medina Baye gërëm na ko faydu Baye bi gërëm na ko tariqa Tiijaan takkal na ko raaya diine lislaam moo di puukareem lépp lu mu liggéey ci diine yàlla gërëm na jëfam ndax dafa ko boole ci ñi gën ci nit ñi moo tax tey ji ñu koy jooy waaye mois de août yaa ñu tooñ août li ñu utoon ci njëriñ août ki ñu utaloon njëriñ août yaa ñu ko yóbbal 8 août moo wetti suñu mboolem bëgg-bëgg yi nekkoon ci suñu xol bi 8 août wiiteel nga suñu xol yi ak suñuy kiiraay kiñ doon muurloo di ko nuuroo di ci leerloo yow 8 août yaa ñu ko yóbbul liñ doon wéttali ko yow 8 août yaa ñëw génne suñu wéttal 8 août yaa witt ñam wiñ doon dundee ci suñu xol 8 août yaa wéetal alquran ak ñi ko doon dimbale ay waay 8 août ngel la ki ñi jëlal ngel la defal ñu ko ci njabootam ñu am remplaçant ci suñuy xol yi ndax ñu mën di dund lim ñu doon dundal lim ñu nampal looloo baax fim ñu tekk foofoo leer lim ñu xamal looloo wér fim ñu jaarloo foofoo gën sëriñ daara Ousmane Ndiaye lim liggéeyal ci faydu bi Baye Niass gërëm na doomam gërëm sët yi gërëm taalib yi gërëm xëccoo mbooloo du wutoon yëfam xoote daraja du wutoon yëfam maqaamam alquran la carte d'identité ba moo doon xam-xam ku tabe ku yaatu leer dënn yaatub xol màgg jëf rafet jikko noppi màndu te mën a muñ di sóoraali ay dëkkandooram di yar ay njabootam di xuuf ay sëtam ak jarbaatam xàmme xut kum jura kuñ ko jural ñëpp la méngoowoon ñëpp la mëneetoon ku bëgg alquran mu bëgg la ku noonoo alquran mu noonoo la ngella pay bi ñu ngi doon ngéeju xam ay sëriñ daara yu mel ni sëriñ daara Ousmane Ndiaye daaram bëri hut coow waaye daaraam bëri na soow ñëpp a koy soow ci man alquran ak mën a mokkalal ay ndongo alquran boo xamee di nga jàng boo xamut di nga jàng su sa waajur xamee di nga xam su sa waajur xamut di nga xam yàlla la doon liggéeyal ci diine ji ci tarixa bi mbokk gi amul ci maas
wante moom it kenn du ko fàtte sëriñ daara Ousmane Ndiaye suuf jël na ko jëmm ju màgg jëmmi ngëneel jëmmi wéttal jëmmi teraanga jëmmi barke sëriñ daara Ousmane Ndiaye asamaan jooy na sotti na ndox xoli taalibi yaa ngi baawaan ngir wéetaay wuñ nar a toogee waaye leer ak alquran yal na la wéttale hadis yonent bi yal na nekk sa ngàndaay rasulillahi yal na nekk sa wéttal yal na la bàññees teerul boppam làmmeñ wi lott na si jotal ndax xat yee néew te xel mi matut bëgg gu métti ak xaatir buy dox mooy tax ma dog di wax Mohamed Touré taalibe sëriñ daara Ousmane Setou Ndiaye li doon wax ci man xaw ma kan la ak lan la waaye lépp leer na ma ne mbëggeel la ndax fi mu ma tegoon dafa kawe xamal ma Qur'an xamal ma yonent bi xamal ma borom bi subhaanahu wa taala moo tax làmmeñ wi du mën a noppi xol bi it du mën a taxaw fu mu toll dina xaatir salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu hadiyatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam hadiyatu Cheikh Serigne Daara Alaaji Ousmane Setou Ndiaye